Souleymane Diallo nekk secrétaire général de commission sociale bu étudiant yu nekk ci université Gaston Berger bu Saint-Louis. Donc tey dañoo jógee ba Ndar ñëw fi nga xam ne mooy Cabrousse pour mën a participer si li nga xam ne mooy dëju suñu camarade prof Pierre Senghor bi nga xam ne dafa ñàkk bakkanam ci ay affrontement ay jàmbaarloo yi nga xam ne étudiants yi jot nañ ko am ak ñi nga xam ne ñooy takku der donc di fàttali ne jàmbaarloo yooyu noonu dafa am bi ñuy réclamer justice pour ki nga xam ne mooy suñu camarade Alpha Yoro Tunkara mi nga xam ne moom it ci ay jàmbaarloo ak takk der yi lañ ko boomee donc di fàttali ne place étudiant bu ñëw université ñu lay boobu képp ki nga xam ne waxuma sax étudiant mais képp ki nga xam ne doomu aadama nga nekk si réew mi maanaam waroo ñàkk sa bakkan si ay jàmbaarloo ak force de l'ordre te nekkuñu ay nit yoo xam ne dañoo yor ay ngàndaay donc tey lan moo jaral ñuy egg si yenn degré de violence yi lan moo jaral ñi nga xam ne tey ñoom ñoo ñu war a aar ñoo war a yor suñu kaaraange bu ñu demee ba ñooñu tey ñoom ñoo ñuy dugal si yenn situation yi ne donc ñun war nañ posé waat ay questions ndax ñun ñuy aar maanaam ndax ñu ngi koy def si anam yu war boo leen gisee tey étudiants yi dañoo def déplacement bi personnel bi administration université bi dañoo def déplacement bi ñëw bokkandoo ak famille bi naqar gi ba pare tamit nag di dénoncer li nga xam ne moom la nekk di xew si université yi surtout si université Gaston Berger de Saint-Louis bi nga xam ne ñun dañ koy wax université Gaston Berger de Saint-Louis du cimetière du ay sëkk yi nga xam ne tey da nga fay dugg étudiant boo ko fekk nga tiré ko wala nga am noo ko def ba mu ñàkk si bakkanam donc loolu mu nekk loo xam ne dañ koy ñaawlu ba fi ñaawlu yam di ko dénoncer nag di ko ñaawlu di ko métitlu bu baax a baax parce que place su étudiant jàng la am ay diplôme dem étudiant da nga war a génn ak li nga xam ne mooy certification pédagogique mais pas avec un certificat de gendarmerie.